d'accord te ñaari góor duñ nekk ci kër. d'accord wax dëgg yàlla. jërëjëf merci beaucoup Jimbori kontaan nañu ci yow bu baax a baax on va continuer de plus en plus belle Ousseynou Jimbori waaw doonoon ex jëkkër ci la grande voyante di Aïssatou Penda Diop ay live la ñu dagg moom Aïssatou mère bi ñuy wax que ni day demander ay nuisettes Ousseynou man nag personnellement gisuguma vidéo yooyu noonu mais bu dee loolu moo am loolu moom doy na waa Jimbori est-ce que parce que gis naa ay nit yuy wax naan mère bi war na ci xool doomam parce que neexul nga gis ay tekki nekk ci internet yi di laaj yooyu intime yooyu loolu lu ñuy sos la wala lu am la ci TikTok bi mère bi mooy génn di laaj ay nuisettes am Ousseynou wala loolu lu ñuy sos la rek man déjà damaa bëgg a xam man naa gis naa leen ñoom ñuy wax mère bi di laaj nuisette waaw déglu naa Ousseynou man waaw mu ni Ousseynou mu ne tourné na page li mu nekkoon nekkatu ci nee na mère bi nag jigéen la am na loo xam ne mën na kakaa waxal mais nee na du wax te moom du tontonteeg mère bi ba pare moom mi ngi focus ci boppam dem ci liggéeyam bu yaboo mu xam ni la woon wonni na mais noo wax loolu gis naa ci live bi am ko ne Ousseynou yaa yor nuisette mère bi wala yoroo waaw léegi dama lay wax benn affaire xam nga tey tamit nag am na ñoo xam ne live yi ñaaw la ñuy def waaw xaaral ma wax la xaaral ma wax la non mère bi dama koy gis mooy dugg ci live mooy dugg ca live ñenn ñi di ko fontoo ñenn ñi di ko mooke ñenn ñi di ko mbalak daal du dëgg moom ci boppam yaa ngi dégg li mu waroon def est-ce que xam nga moom la Ousseynou def mooy mu xam ne affaire bi mënta dem mu réglé mu tourné page bu namee Ousseynou non déedéet xaaral ma wax la ñoom ñaar ma wax la benn affaire xam nga ñoom ñaar ma wax la benn affaire foofu Nobel munu fa am non munul am foofu xam nga lu tax ci génération yi bokkuñ bëggeel amul âge non amul âge mais xaaral ma wax la am na boo xanaa am loolu mu bëggeel couleur la couleur ku nekk ak sa couleur non dafa am couleur buy nekk ci sama xol même bu ma ko gisee ci xale bu ndaw bi dama koy bëgg mais lii boole mbëggeel intérêt du ko lal quoi ok da ngeen njëkk a daje ngir mbëggeel ba pare mais bi ñuy njëkk a daje lan moo leen dajale du mbëggeel sëfoor ak dawal waaw voilà mais bi ñu dajee daf koo bëgg waa xaaral déedéet xaaral rek xaaral ñu taxaw ñu waxtaan biñ déparé wuñu comme yow mu gis benn xale ci mbedd mi ne ko man kat dama laa bëgg ngeen waxante mu wan la fi mu nekk nga ne ko man kat nangam ngeen waxante du noonu li indi mbir mi mooy mbirum dawal ba dawal bi am ba pare wala waaw léegi ci biir dawal bi ma lay dawalal nga nekk sama patron mbëggeel doog a génn ci ginnaaw mbëggeel bu doon moo jël première ci xameel bi dañuy xam ne mbëggeel lañ fa mais mbëggeel jëlul première ci xameel bi gisoo man maag yow ñooy wax nii sa grand frère laa sa lépp laa parce que ñu ngi bëgg a yàgg n'est-ce pas mais bi ñuy xamante lan moo ñu njëkk a boole émission liggéey waaw léegi liggéey bi nag moo jiitu parce que dama naan jaañ naar mi sama rakk la mais liggéey moo ñu boole mais bi ñu liggéey boolee ba léegi musuma tàqalikoo moom du def te waxuma du def te laajuma waaw léegi li leen boole est-ce que mi ngi ci biir wax bi nekk ko ci de waaw léegi booy bi xam nga waxoon naa la ne la ku bëgg oto la moom trop sax waaw léegi est-ce que nobul oto waaw yaa ngi wax de man yaa ngi wax de waxal rek non xam nga tey dañuy tëkkale lu bokkul ba pare mu nobul oto xaara dafay naan yonent bi jabaram magee woon na ko xam nga 20 ans parce que Xadijatu mi ngi am naka 42 ans 45 ans waaw kee am 25 ans mu magee ko 20 ans mais Mouhamed ma wax la benn affaire sallallahu alayhi wa sallam Mouhamed bi mu amee âge bi xale di am di raam ba mu ko amee daa dox Mouhamed am ak Xadijatu Mouhamed yaa ngi may dégg Seydina Mouhamed moo mag Xadija waaw loolu dafa baati ni li ngay wax nii du dëgg ñoom nag
dégguñu baatin bi ca zaahir ba lañ nekk lañ jëli ñoom di ko caaxaanee nañ ci génne Seyduna Muhammad ma ni Muhammad yaa ngi dégg bi muy dem kër Xadijatu di fa nekk fa booba amul nday amul baay dëgg la wala du dëgg booy bi Ousseynou daa am nday ak baay mi d'accord ñoon sëy bi waa déedéet mais Ousseynou dama ni xam nga ñoom dañ ko jël taf ko ci sang bi foofu laay waxee pour ma wax leen dara exemple nga jox léegi Ousseynou ndax day bàyyi ndayam ak baayam ñëw dafa toll ci indi toll ci dem kon bu demee maire bi moo war a njëkk suuraale ne lii ma am ndax jëkkër la wax ji daal mooy ay nuisette mag kenn du ko wax ci réseaux sociaux non dégguloo ma xam nga day ma wax la benn affaire ñi koy wax yëpp nañ ko wax man xam nga lan la Aïssatou suñu waay la ñun ñëpp suñu waay la du dëgg mais tay jii dama lay wax benn affaire loolu xoola am ku yàgg a jóge Mauritanie warta tax muy yaafus bay ànd ki bay waxal di toog ci internet di wax ak yooyu xam nga dama bëggoon ku ma jaamoo yàlla du noonu la mag ñi dañ koy wax voilà léegi nan la est-ce que xam nga jigéen day toll ci jëkkër toll ci fu mu jaamoo yàlla est-ce que xam nga ban âge ngay ut foo jaamoo yàlla ban âge 35 ans rek bu fa jigéen àggee fu mu jaamoo yàlla la war a wut dégg naa dëgg te moom ëppal na loolu wala léegi foo jaamoo yàlla mooy lan xam nga ko mooy nga am mag mu lay orienté wala mais ku xam ne yaa koy orienté ndax da ngay jaamu yàlla ah ñii nañ arrêté waxal rek nañ nekk nit am non bu ma sañoon dañu nekk ay nit du dëgg wax dëgg yàlla man moom wax dëgg yàlla man wala Aïssatou ku ko xam ci personnalité ak ci setam ak gis ko rek naw ko du dëgg bu naree topp lii ba ñàkk li mu amoon je préfère pour mu bàyyi lépp te topp la mu njëkkoon a topp du dëgg d'accord man bu ma ko doon digal loolu laa koy digal d'accord du dëgg mais dem ci booy beeg Californie di woo booy bi di waxal ñeneen ñi di def ay affaire ak yooyu gis nga booy bi su fekkee Aïssatou da koo bëgg du dëgg mais am na waykat benn waykat way bu mu way de ban waykat la ban way la ku lamb yaa tey daagul fan la nobee waay waaw jeex jërëjëf Jimbori ku lamb yaa tey daagul fan la nobee mooy tax nee siiwa nga doon sama jëkkër da nga naan ngéejoo doon sama jëkkër du dëgg mais ma ni siiwa nga doon sama jëkkër te néew ngéejoo ma doon sa jabar mais fu laay jaay daxaar wala coppati jeexal ko ku jaar day ñam saako bi day jeex waxal rek d'accord waaye yow tam alors Jimbori nañu daxaar rek ku jot ñam nga xool 19h20 nañu daanalee ak coow li nga xam ne am na ci réseaux sociaux ya sunu grand di Aziz Alen Ndiaye fan yi coow këpp na ci kawam